يا رسول الله يا بشر الورى ويا طلعة الأكوان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. yéen mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. am mbégte beneen yoon di leen dalal ci seen émission xam sa yonant muy jaar-jaar ak dundu Seydina Muhammad rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam. di baaxoo ànd ak jotaay bi suñu xarit suñu soppe muy imam Muhammad Muntaka Sakho ca Staten Island New York. ki leen di jottali kàddu bi muy seen xarit seen soppe Pape Baro Jaxate ca Washington DC. dafa mel ni imam gannaaw bu ñu la nuyoo yóbbu woon nga ñu ci tukki ci jaar-jaaru yonant bi wax ñu leer bi ni jóge na ci suñu maam Abdullahi tukki dem ci suñu yaay Amina net lu ñu as lëf ci li suñu yaay Amina dundu ci jamono joojule ni yëgul dara loo xam ne jigéen dina ko yëg bu tolloo diggante. wax ñu it yonant bu ci nekk ñëw na di ko ganesi ak di ko ndokkale ci weeram bu njëkk ba juróom-ñeenteelu weer dale ci suñu maam Seydina Adam alayhi salaam ki ko tëj di Seydina Isa alayhi salaam. tey nag nga bëggoon ñu mottalil ñu ndax dañuy faral di wax ni yonant salaa salaam bi mu gane àdduna fekk na wuy juróom bu góor mu faatu loolu laa bëggoon nga indil ñu ci ay leeral imam. bismillahi arrahmani arrahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. yonentu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama dafa nekk mbindeef mu barke. Abu Isxaaq Xaaj Ibrahim Ñas radiyallahu taala anhu day wax ne barke du jëmm waaye lum ne ñu xam ko. dëgg la kañ. yonentu nag dafa barke ba waxuma la ay waajuram waxuma la ñu bokk ak moom jamono waaye ba àddunay tukki moo xam ñi ko njëkk ñëw mbaa ñi ñëw gannaaw ga koo gis ñu di ko tudd rekk ci mbaax lu ëpp lañuy tudd ci mbaax ñamu jamono wanteeg mbaa ñamu bokk ak mbir boo yëree gis ne am na lu wadd ci xolam lool cofeelam ak yonantu bu barke boobu ko ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahima mi dafay wax ci benn xosidam bu rafet xam ne mi ngi nettali nekkam ca Paris ga nga xam ne ñi yonantu tere nelaw ba lu ne def nañ ko pour fay leeram gi te leeram gi tey dugg na ci seen biir kër yi di leeral ñi fas yéene baax waaye di lakk ñi fas yéene bon ndax xol bu ca bëgg yonantu fàddoo lu borom bari le borom du bëgg. dëgg la. Macron mi nga xam ne nag ñamu jiite ñe ko jiitu
xay wu nekk ci àdduna moo xam Afrique la moo xam Asie la indi nañ ko ngir fay leeru yàlla ko yonentam tey dem nañ ba biir Europe na l'islam di màggee ca France màggeewut ko fenn te ñoom ñooy ñi gën a bañ diine wallahi dem nañ ba pexe yiñ daan pexe te di ko wuutal lay wu jubut lay wa dem na ba fàddu buñ doon dëmm ñu ne jëfur nañu Alaaji Ibrahima Niass mi ngi nettali séjour am moom ci Paris ak dundu gëm fa dundu mbëggeelu yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mu ngi naan malal qalba xubbul haashimiyi hëlëm ënëm bi baris xawli raqiduna walam ëlëm walam ulam mu ne li anna jamalan fi lwujudi bi asrihi idahara almahbubu fi lxiini yankatim fi lanwaaru walawlaanu walraqsu walgana tubassiruhum lawla alama xasana chiyam فصور الملوك الصيد والجسر واللواء تذكر من هو للنبوة قد ختم xam nga ku dem ba Paris fekk ñëpp di nelaw ngir ngëlmande mbaa nga nekk barab boo xam ne ñëpp a ngi nelaw ngir coono mbaa bëgg nelaw ene man sama xol bi sopp yonent bi tere na ko nelaw sallallahu alayhi wa moo ne sallam ñàkk nelaw yi àndut ak métit kat ñaareel ki mënta nelaw feebar bu ko méttee tax mu ne man maa ngi gis couleur leer yi di gis couleur yi di gis fecc mi di gis tëgg mi di gis wëy wi mu ne yooyu yëpp ñoom ñu ngi leen di sigirloo te man ma gis ne lii yëpp bu ci nekk rek ki nga xam ne moom lañ war a kontaan ci moom ba tëgg mbaa ba wëy mbaa ba fecc mbaa ba gis muy borom leer gi la leen di woon waaye mënuñ ko gis ñoom ña ngaa fecc ndeysaan sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kooku nag way juram yu baax yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal mu jaaree ci ñoom te barkel leen yàlla ngi wane ne ndekete moom mooy topp tool yonent bi boppam kenn doyut ko ci te bu ko neexoon mu baleen fi te topp tool ko boppam waaye kon ñu gis ne ñoom def nañ ci dara te bëggul ñu gis ci kenn moom moo tax li nga wax ci sayiduna abdullahi mi wax nañ ne bi ëmb sayidatuna amina rombe ñaari weer ci wax ji siiw ci la faatu am na waxuk ñaareel ñu ne faatu na fekk yonentu mi ngi ci almahd maanaam booba liir la ci waxin sallallahu alayhi wa sallam te loolu imam Suhayli nee na mooy waxi li ëpp ci boromi xam-xam am na ñu ne gannaaw bu yonentu amee ñaari weer ci àdduna am ñu ne gannaaw bu mu amee fukki weer ak juróom-ñaar ci àdduna am ñu ne déedéet gannaaw bu mu amee 28 mois ci àdduna maanaam ñaari at ak ñeenti weer wax yi yëpp wax nañ ko nag muy juróomi wax waaye biñ ci gën a jàpp mooy wax bi nga xam ne mooy bi yëf yi rombe ñaari weer kon Seyduna Abdullahi jotul la gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la faatoo danañ tudd Abwa ñi ne déedéet du Abwa waaye ca Madina la dafa am ñu xëy na jaawale bi ñu déggee yonentu sallallahu alayhi wa sallam fekk ma nga ca Abwa naan hada qabru ahadi abawayya fii mooy qabru kenn ci sama ñaari wayjur yi mu foog ne abi la wax loolu la al imaamul Xalabi wax ne li wér ci bàmmeel bu nekk ca Abwa mooy bàmmeelu sayyidatuna Amina
waaye ni Waaqidi waxee ne Abdoulaye dafa génn ànd Quraysh cim njëg cim commerce ba ñuy ñibbisi fekk Seydina Abdoulaye ngi feebar ñu romb Medina mu des fa ci ay najaayam yooyu nga xam ne ñooy Bani Adi Bani Najjar sax fa weer ngir yaram wu naqadi bi ñi mu àndaloon accès Makka bi ñu accès Makka Seydina Abdul Muttalib alhamdulillah yarhamukallah Allah wa yuslihu baadakum wa ana Abdallah amiin ñu ko Abdallah ma nga Yathrib boobu tuddagul Medina yonentoo koy tuddee Medina ak feebar ba mu yónnee mbokkam Xaaris mooy taawam pour mu dem seeti ko ba mu demee fekk mu faatu ñu ne ñu rob ko foofa ca Medina ci fi ñuy wax daaru taabia loolu mooy li nga xam ne moo gën a lëng am na ñu ne Abwa nag am na ñu ne yi tamit la ko yóbbu woon Medina wàllu tàndarma ndax Medina dëkku tàndarma la woon te daf ci daan liggéey ñi ne déeréet najaayam yi la seeti woon Bani Adi ibn Najjar moo tax nga gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddaaye Medina jébéer yooyu di ko gàttandu naan nahnu jiwaarun min bani najjaari ya habada muhammadan min jaari moo tax kër ga mu daloon sax kër googu kër yi mbokkam ci Banu Najjar lañ balañ ko tabaxal jàkkam sallallahu alayhi wa sallam nahnu jiwaarun min bani najjaari ya habada muhammadan min jaari kon tudd nañu Abwa tudd nañu Medina waaye li gën a lëng mooy Medina ci barab bu ñu wax daaru taabia fa lañ ko suul donte am nañu wax Abwa ni nga xamee ne fa lañ suul ndey Aminatu Abwa kon jàppal ne Abwa moom wér na ne ndey Aminatu fa lañ ko suul Abdoulaye nag li gën a wér mooy ca Taybatu ca biir Medina lañ ko suul ca daaru taabia Abdoulaye moom nag bi muy faatu ndaw la wax nañ la ne bi ngay denc soxna fukki at ak juróom ñett la am ni ko Ibn Hajar ak al-Alaa'i wérele Suyuti tànn ko ndeysaan te ci at moomu la faatu kon ba muy faatu mi ngi am 18 ans waaw waaye am na ñu wax tamit yeneen yi wax nañu wax ñaar fukki at ak juróom kon ba mu amee ñaar fukki at ak juróom la denc xanaa am ñu ne fanweeri at kon xanaa ba mu amee fanweeri at la denc xanaa waaye li nga xam ne moo gën a wér mooy bi mu amee fukki at ak juróom ñett la denc soxna te ci at moomu la faatu ndeysaan lii xam nga wax nañ ci suñu waxtaan yu njëkk yi ne la siiratu ñoom duñu sonn lool ci li ñoo tuddee sanat ki nga xam ne moo gën a sonn wala bokk na ci li ñi gën a sonn ci sanat bind ci xadis def ci alfiya muy al iraqi noonu la bindee alfiya ci siira waaye ca njëlbeen ga la ne la wal ya'lami taalibu anna siyara tajma'u ma saxa wa ma qad unkira wal qasdu dhikru ma ata ahlu siyar bihi wa in isnaaduhu lam yu'tabar bu muy waxtaan ci siyar liñ ciy jublu liñ tudd yëpp ñu indil la ko mu ne waaye nag fa in yakun qad saxa ghayru ma dhukir dhakartu ma qad saxa minhu wastutir su fekkee nag lañ tut bind dafa wérut te am lu wér ca wet ga dinaa la wan ne lii wérut lee wér kon ñoom luñ ciy woyafal su fekkee ne lañ tudd am na lu ne ca wet ga lu wér danañ wane ne lii moo wér ak li tax lii wérut kon daal li gën a wér mooy Seyduna Abdullahi ci fukki atam ak juróom ñett la faatu ndeysaan lit mi ngi ñuy wan ne
kenn du am fukki at ak juróom-ñett naan man xale la est-ce que du am fukki at ak juróom-ñett dootoo xale ñi gën a yaatal ci wàllu taklif ne doomu aadama bu amee fukki at ak juróom-ñett mat na mukallaf te ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a yaatal li ëpp ci borom xam-xam yi 15 ans rek lañu wax fekkee ne yi jeexit yi feeñ ci wàllu karaw ak yu mel noonu feeñut bu dee góor la mbaa jigéen yooyu feeñut mbaa mbërëg wala nangam ki dem ba am fukki at ak juróom-ñett moom ñëpp dëppoo ci nañ ne dootul xale mag la borom ibn Ashir nee na wa kullu taklifin bi sharti al aqli maa al bulugi bi damin aw xamli aw bi maniyin aw bi imbati shaar aw bi 18 moom la mujjee xawla allah yëpp amul ba nga am fukki at ak juróom-ñett mu ne li war say way jura la war léegi de kooku nag buñ ko bëggee ñoŋal nañ ko teel a wutal soxna maa ngi fàttali ko ñun bi ñuy xalel sam papa suñ néeg yaay yi sax daf ñu daan tere ñu ne fa ndeysaan waaw daanaka bu ci nekk ci ñun bu fekkee ne dégg nga balaa nga am ñaar fukki at takk nga soxna allahu akbar te nag réccuwuñ ko wax dëgg yàlla wallahi loolu tarbiya mag ñi la wallahi réccuwuñ ko walilahi alhamdu yàlla nañu leen yàlla fayal yiw amin ya rabbi Seydina Abdullahi bi mu fi jógee it bana fi nag lu yonantu sallallahu alayhi wa sallam ma doon bana fi lëf ci ay gëlëm tudd nañ sax ne juróomi gëlëm la fi bàyyi bàyyi na fi it ab jébéer ba xam nañ ko mooy ummu aymana nag du tur dàkkantel la mooy ndey ayman ana num tudd bon barakatu la tudd alxabashiyatu waa Éthiopie la yonentu daan na wax ne ummu ayman ummi baada ummi ummu ayman mooy sama ndey gannaaw sama ndey bi sayyidatuna amina di faatu fekk yonentu dana ami juróom benni at ummu ayman moo ko jëlee ci abuwaa ci madina ànd ak moom ñibbisi yaral ko boppam ndeysaan ummu ayman moomu nag mooy ndeyu usaamatu bnu zeydin mi nga xam ne zeyd mi gënaloon yonentu ci nit ñee ko jur usaamatu it gannaaw zeyd moo gënaloon yonentu ci nit ñi yonentu dafa bëggoon zeyd moom ndeysaan xam nga zeyd wax nañ ne jaam la woon pour xadijatu ay xadijatu seeg yonentu may ko yonentu goreel ko mu nekk ak moom ci kër gi Zeyd parce que Zeyd ak yonentu mbokk la arab la du ko ñuul li ko nit ñi foogee wala du ko ñuul li ñuy tuddee ko ñuul ndax arab yi dëgg-dëgg nag bëri na ci ñu ñuul Seydina Ali ibn Abi Talib ñuul la gënoon a def ci xees te cousin wu yonentu direct la sallallahu alayhi wa sallam dëgg la kay ay Zeyd boo toppee ay maamam dafay dajeek yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni jamono yooyu li daan xew fekk xale bu nekk ci àll bi ñu sàcc ko jaay ko dafa daan xew dëgg la cey ñu di ko jaayante ba mu yegsi ci marché Makka bi ñu jaay ko Xadijatu Xadijatu may ko yonantu ndekete baayam mënatut a dund ndax Zeyd mi tàqale ko di ko wër ba ñenn ñu ñëwoon Makka gis Zeyd dem wax ko papam mu ànd ak frère am maanaam bàyyi taxu Zeyd ñu ñëw biñ ñëwee seet si yonantu bi xam nañ ci moom mbaax xam nañ ci moom nangam ñu tuddal ko mbaax yiñ xam ci moom yëpp ak liñ dégg ci moom ko loo ñu laaj nag ñu jox la ko pour ñu yóbbu ko ndeysaan yaa déedéet waaye ma def leen bi ci gën waaye ma defal leen bi gën mu woo Zeydu mu ñëw mu ne ko ndax xàmmee nga ñi mu ne ko waaw kii kan la mu ne ko kii sama papa la kii sama oncle la ak am frère am la yonentu ne ko man de maa ngi nii may ki nga xam ñii nag ñoom ñooy sa wayjur yaa leen indi loo ci xalaat ne yonentu yi de xam nga ne duma tànn kenn ci sa kaw allahu akbar ñi ne ko yow lu la dal da ngay tànn njaam
ci say wayjur tànn tumuranke ci sa kër baay mu ne wallahi kii amul ku yàlla bind koo xam ne danaa ko tànn ci kawam ndeysaan yonentu nag loolu yëngal ko lool mu génn ca digg Makka woote ba wallahi ñëpp dajee ci kaaba gi mu ne seede leen ne bés ni ki tey Zeydu sama doom la ndeysaan ndax tànn na ma ci kaw yow jëm allahu akbar kureel na ko yemu ca mu def ko doomam kooku moom mu ñu mujj naan ko Zeyd ibnu Muhammad ba bi yàlla di indi atte bi yàq ak doomoo ci lislaam ci lañ ko commencé di woowewaat Zeyd ibnu Xaarisata ndax yàlla moo ne ud'uuhum li abaihim delle leen woowee seen baay yi ndax duñu seeni doom yàlla léeg-léeg dafay sévère ak yonentu pour jàngal ñu sallallahu alayhi wa sallam moom rek la bëgg kat waaye dégg naa Maodo di wax ne yàlla mën na lu ne ba mu des xarit ndeysaan mu ne Maodo daan na wax ne yàlla mën na lu ne ba mu des xarit ndax xaritam nee na lu métti lu ne mu teg la ndax moom gisul métti bi li muy gis rek mooy ci moom nga jëm si te boo accès dootoo sonnati ndeysaan wallahi wax na dëgg yonent daan wax ne ñi gën a bëri ñi gën a tat nattu ci àdduna mooy lan bi yaaw yi summa amsalu fal amsalu waaw summa amsalu fal amsalu te koo donn nag donnu léppam lil waarisi maa lil mawruusi donc ñu ngi waxtaan ma ne la gisagoo dara ndeysaan yàlla waayal ya rabbi amiina ya rabbi ya rabbal alamin sallallahu alayhi wa sallam kon Zeydu moomu terew malgré yàlla dindi na xatte tabanni waaye cofeel gi ko yonentu sopp ëpp na bi mu fi jógee cofeel googu mu versé ko ci Usaamatu Zeydu moomu nag mooy nekki jëkkëru Ummu Ayman mi après Ummu Ayman ak Zeydu ñooy jur Usaamatu ne Usaamatu armée bi yonent bi xare bi yonentu mujj a takk Usaamatu la ca jiital boobu fukki at ak juróom-ñett la ndeysaan yonentu ba mu ubbee Makka kam fa bàyyi muy waali ba fukki at ak juróom-benn la amoon waaw bambaane gi ñuy def xale yi di leen wan ne xale ngeen musiba la gis nga suñu système scolaire bi le nga xam ne nit ki dina am ñaar fukki at ak nangam di jàng te li muy jàng ci ñaar fukki at ak nangam mën na ko jàng ci fukki at waaw dafa nekk système bu révolu te ba léegi nag buñ ko xam nga léegi bureau yëpp a ngi tëj bi pandémie bi amee wallahi te téeméeri at nit ñaa ngi dem ci bureau ñu confortable foog ne mënuñu bañ a dem bureau te soxlawuñ ko waaye système éducatif bi am ni soxlawuñu ko xale yi mën nañu jàng 1000 fois li ñuy jàng ci durée biñ koy jàng waaye dañ leen di yóbbu école ñuy fo rek parce que bu njëkk xëy na amuñu noonu lu ñu leen def loo ñu yóbbu leen ci case yooyu tëj leen léegi nag xale yi ñoo gën a mu seen maam yi ak seen papa yi nañ leen jàngal te yar leen te responsabiliser leen waaw loolu moom loolu am na solo de ñu dégg ko parce que loolu laay wax ni toujours damay fàttali ko bu ñuy nekkee lycée après dem université mais dañ lay jàngal même dañ lay jàngal ay histoire russe fii date yi nga war ko mokkal jàngal la ay affaire u français yoo xam ne français yi wala amee ñoom si seen bopp sax xamuñu ko donc nga topp ci see loolu ñu buure la façon boo xamante ne nga dem université bu la yàlla dimbaliwul ba nga dem droit wala lettre après débouché loo ci am parce que c'est pas technical te boo paree pour ñu war la jël ñu war la jël waaw jàng nangami at ñaar fukki at génn wut gor ni yow mu lay wax ban heure nga mën a nekk ak sa jabar ak ban heure nga mënta gis sa waa kër wallahi loolu kenn mënu ko dégg lu métti la waaye maa ngi am yaakaar ni dinañu am ay xëy na leader yu xereñ yoo xam ne dinañu ànd ak leeru yàlla ba ñu xam fan la ñu war a teg suñu tànk parce que comme li nga wax nii rek lii yëpp ci diine la waaw te day gën a dimbali jaamu yàlla yi rek imam macha allah kon nag Seydina Abdoulaye kon bàyyi na fi ci gàttal juróomi yëf yuñ dëppoo ak benn yëf bu ñuy werante wala juróom yuñ dëppoo ak benn bu ñuy werante ana juróom yuñ dëppoo yi yana tudd naa juróomi gëlëm ak jébéer bu ñuy tuddee Ummu Ayman
gannaaw ga yonentu sallallahu alayhi wa sallama dégg nga moo ko féetoo mu nekk di gor mu may ko Zeydu bim doomoo woon ñu jur Usaamatu donn na it ci baayam jaasi ja am na ñu ne Ma'thur la tudd Ma'thur la tudd waaye nag werante nañ ci ndax ab yonantu war naa donn wala warta donn waaye loolu beneen masalal te kii ba muy donn booba nekkagul dib yonantu xam nañ ne ab yonantu mu ko donn waaye donn na ci baayam jaasi ñu ne jaasi ja Ma'thur la tudd boo demee bu ñuy waxtaan ci ngàndaayu yonant yi danañ ko ci tudd sallallahu alayhi wa sallam incha allah loolu it donn na lëf ci xaalis wala lëf ci alal loolu wariq mooy xaalis donn na yi tamit géttu gàtt ci baayam juróom yi dëppoon nañ ci xam nga yonantu sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla mësta yónni ab yonantu bu sàmmul gàtt ñu ne ko yow sàmm nga gàtt mu ne waaw daan naa ko sàmmal waa Quraysh ñu may jox ay pararit maanaam loo xam ne daanaka matul dara lu bari ci ay dinaar ndeysaan xam nga lu tax ci war a sàmm nit ñi dañ lay tàggat ci nga sàmm rab yi est-ce que rab yi amul xel ak ni ñu dëgëree bopp ku mëneek ñoom njëkk ci ñoom nit ñi dootuñ la jaaxal dëgg la allahu akbar mais amul ku yàlla mosa yónni te sàmmloo wut la gàtt ak ni gàtt dëgëree bopp ak ni gàtt mën a tasaaroo ak yooyu yëpp kon yonentu yàlla fa ko préparé ci lépp juróom yi dëppoo nañ ci ne doon na ci baayam juróomi gëlëm doon na ci baayam jébér mu ñuy wax Ummu Ayman doon na ci moom jaasi doon na ci moom lëf ci alal wariq mën na nekk xaalis mën na nekk wurus waaye doon na ci moom it géttu gàtt sukuraan mi nga xam ne danañ ko tudd nag ci jamonoy robu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban rôle la ci joué wax nañ ne moom it ci baayam la ko donne ñu ne moom it waa Xabasha la woon yonent bi daal di ko goreel gannaaw Badr ñii ne déedéet ci Abdurahman ibn Awf la ko jëndee goreel ko ñii ne déedéet Abdurahman ibn Awf moo ko may mu goreel ko kon wax yooyu ñoo ci am moo tax ma ne bu mujj bi ci lañ wuute yi ci gàttal mooy yi aju ci sayiduna Abdullahi waaye bi nga xamee ne lii am na lu ñu tudd waaye loo ci mbiru yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñu ne malaaka yi ñoo ko wax sama borom am na lu ñu tudd nag siixatu tamrid la ñu ne malaaka yi dañ ne ko ilahana wa sayidana yabqa nabiyuka yatiman sa ab yonentu bi dafa war a juddu war a màgg ci njirim bi Seydina Abdullahi faato ñu ne yàlla ne leen ana lahu xaafidun wa nasir maka wut maka dimbale am ñu ne malaaka yi dañ ne saara nabiyuka bila ab fa baqiya min gayri xaafidin wa murab yàlla ne ana waliyuhu wa xaafiduhu wa xaamihi wa rabbuhu wa awnuhu wa raziquhu wa kaafihi fa sallu alayhi wa tabarraku bismihi man maay aji méngoo maa koy garde maa koy aar maay boromam maay ndimbalam maa koy wërsëgal maa ko doy di ko fekk julli leen ci moom tabarkelu sallallahu alayhi wa sallam imaam jërëjëf waaw xanaa yonan salaasal li mu nekkoon njirim looloo waral mu amoon cofeel lool ci njirim yi ba pare doon xiirtal jaamu yàlla ngir ñu leen di dimbali ba pare di leen yërëm xam nga yonentu yàlla moo ne ko alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna nag fa amal yatima fala taqhar boo gisee jirim fàttalikul fi nga jaar fa amal yatima fala taqhar mooy yow
loolu nag mooy firim biti mi ndax yatim am na firim biir ndax yonentu sallallahu boo xoolee caq boo gis perab diggale ba moom la ñuy tuddee al yatimatu nga xam ne benn melu ca ni moom waaye boo xoolee mbindeef yàlla yi tamit ay yonent bi mooy al yatimatul asmaaw allahu akbar ay mooy perab diggaleb caq mbindeef yi ak perab diggaleb caqub tànneef yi mooy cerub diggaleb perub diggaleb caqub yonent yàlla yi alayhimu salaatu wassalaam loolu nag mooy yàlla daf ko mooñaale rëfatu mooñaale ko raxmatu mooñaale ko xeeti mbaax yépp sallallahu alayhi wa sallam ko mooñaale woon ci biir rek mu doy waaye ba pare ci bitiit mu jaarloo ko ci mu jaarloo ko ci ndax dafa am loo xam ne sympathie la tudd waaye am na lu tudd empathie du benn kii da nga yëg ne rek kii am na lu ko naqadi nga yërëm ko parce que am nga xol waaye bi ñu ma tàggee fi ma demoon tey ci Pennsylvania suñu mbokk bu baax Abubakar dal na ko yàlla jéggal yërëm ko yaayam ji faatu saasi daf ma fàttali yaay juddee depuis fukki at ak juróom-ñeent ci 2001 mu mel ni tey la ko faatu passage fi ñu nekk di ko ñaanal ca Ndakaaru ñu nit ñu nekk ci yoon yu jëm Pennsylvania pour ñaanal ko fa waaye ñaanalaale suñu mbokk moomule Aboubacar yaayam ñu tàggee ñu suñu mbokk mu baax di Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Dramé maa ngi la koy wax sànq moom laa façon yéene ubbee waaye tabarakallahu weesuwut yal na ko yàlla jéggal yërëm te xaare àjjana doon denc suñu sœur soxna sayyidatuna Aminatu di turandooru Aminatu mi di sayyidatuna Aminatu mi ñuy waxtaane di yaayo sayyidina rasulullah te Aminatu ñoo bokk ndey ak baay jëkkëram nag di sangu lool Cheikh Tidiane sangu lool maa ngi lay wax ne goro bu tuddee yaayu jabar doom tuddee baayu jabar doom te seelatu la dara te def na ko dëgg la nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa ko mooñaale loolu ba pare jaarale ko ci sabab yi nag ngir yooyu yëpp mu mën caa feeñ ci anam nga gën a mat ndax yàlla bu ko neexee mu def dara te du am sabab waaye bu amalee sabab mu gën a fës ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min rasulillahi multamisun gharfan min al bahri aw rashfan min ad diyami sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf imam ci leeral yu am solo yi ngi ci indi donc bëggoon nga continuer ñu rek si suñu yaay Amina li des ci bi mu tolloo diggante yan yeneen kéemaan ak karama la ci jàkkalonte ak lan moo fa xew macha allahu barakallahu lakum di ñu tudd nii rek ci njërimam ak li ci malaaka yi wax ak li leen yàlla tontu loolu benn la ci mu'jizaat wala irhaasaat yi yàlla wone yan yonentu sallallahu alayhi wa sallam booba yonentu feeñagul ci jamono waaye bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci juróom benni weer ana sayyidatuna Amina mi ngi ci juróom benneelu weeram borom almawahib al imam Qastalaani ak borom insaanul uyun al Halabi wax nañ ne Aba Naim dana nettali ne Seydina Ibnu Abbas dana wax ne Aminatu nettali na ne dafa am aji dikk juma dikkal fekk booba maa ngi ci sama juróom benneelu weer ci nelaw mu ne ma yaa Aminatu innaki xamalti bi xayril alamin Aminatu xamal ne ki nga ëmbude mooy ki gën ci li yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam fa ida waladtihi fa sammihi muhammadan waktumi sha'naki bés bu la yàlla maye sa bopp nanga ko tuddee muhammad waaye nëbbal sa mbir mi muy wane ne kon durée yow amin sayyidatuna Aminatu di tollu ci diggante ni nga ko tuddee léegi du ko wax kenn bon
dëgg moo la tax waxu ko sax maamam moo tax ñu ne ilhaama ko tuddloo yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam dëgg la nee na loolu nag bàyyi na ma feeñu waatut ma ba bi ma demee bay bëgg mucc nga xam ne am doom jege si na mu ne kooka feeñu woon ma feeñu waat ma ne ma quuli waxal uiduhu bil waxidi min charri kulli xaasidi sama doom ji maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne kenn la di benn mu musal ko ci ayu bépp aji añaan amin allahu akbar dégam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy ñaanal mu mucc ci kañaan sàkka keneen rawatina nag jamono ja muy appliqué añaan ga moom aji añaan ci yàlla wa min charri xaasidin la wax waaye yamut ca ida xasada ba ci teg xadis ji xadisu abu naim la jóge ci ibnu abbas xadis la ju lompañ lool nag waaye danañ ko tudd ngir wettalikoo ko ak li ma la waxoon léegi ci waxi imam al iraqi xadis ji nim tëddee mooy bokk na ci yi doon tegtale ne sayyidatuna amina ëmb na ñu baal ma ci kàddu gi waaye mënuñ ko bañee wax ndax dañuy jàngale mu ne bépp dàbb ci Quraysh muy lépp luy dégg nga yukkat moo xam fas la moo xam gëlëm la moo xam leneen la wax na ca guddi googu ne ëmb nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa rabbil kaabati waat nañ ko ci borom kaaba gi xam nga léeg-léeg di nga déglu kuy nettali tuddu benn bayt ci qasida bu rafet boobu bu Cheikh El Hadji Malick radiallahu anhu taala anhu bi muy wax bay tudd sariiru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabati l xarami ne guddi googu lalu bépp buur dafa njattu ci lu dul wuute waat naa ko ci borom kaaba gi nga dégg kooku ne la gis nga Maodo ci boppam daf ko watt lu mu wàddu caaxaan fekk dafa liirul introduction wu Maodo liirul tamit wax ji nga xam ne Maodo nga koy nettali fi mu wax ne fa la ko jëlee parce que fii Maodo waatu de dafa nettali li ñu nettali te moo xew ci guddi googu donc li xew ci guddi googu bokk na ci daaba bu nekk Quraysh wax na ne ëmb nañ rasulullahi wa rabbil kaabati boobu moom lay nettali moom maanaam ñi dañu ne daaba yi tudd ñoo wax loolu boo liiree bayt bi nag te fekk liiruloo introduction xilaasu zahab mu wax la ne la sama source mooy téere sàngam ak téere sàngam ak téere sàngam doo ko dégg mu ne ñooñu lii lañ wax ci guddi googu ñu ne ëmb nañ rasulullahi mi nga xam ne mooy ilimaane àdduna di lampi ñoñam amul benn lal ci guddi googu ci lali buuri àdduna yi ñu ne lu dul mujj na di liñ njat buñ deferee rek mu yàquwaat hadis jooju ñëw na ci ni sax njaay àlli mashriq daw nañ jëm ci njaay àlli maghrib ñi nga di leen di bégalante keroog benn njaay àll laalut boromam allahu akbar maana yi gën a noono ci njaay àll yi keroog bu ñu tasee seenug noono du feeñ ndax ki nga xam ne moom moo war a wàcc ak ci àdduna sallallahu alayhi wa sallam mu ne naka noonu ñooñ géej di bégalante mu ne bépp weer ci weeri xaml bi am na woote buy jógee ci kaw suuf ak buy jógee asamaan naan bég leen léegi tey abul qasim feeñ an abshiru bég leen faqad ana dëgg-dëgg jot na an yadhara ba feeñ abul qasimi kii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maymunan mubarakan kon yii nii tudd nañ ko muy yëf yoo xam ne feeñ na ñeel
ndey Aminatu feeñ na it durée xamlu rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama yooyu yëpp di wane ne ki war a juddu bokkul ak ñi daan juddu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama Kaabul Ahbar nee na guddi googu nga xam ne yonentu jógee na xëybu jëm shahada mooy guddi giñ ko ëmbee sallallahu alayhi wa sallam mu ne woote nañ ci kaw asamaan ak i wàllam woote ci suuf ak i pàkkam ne leer guñ nëbbu gi nga xam ne ci la yonentu di jógee mi ngi ci biiru sayyidatuna Amina daal ci teg ne fa yaa tuuba laha yaa tuuba texe ñeel na ko texe ñeel na ko mu ne guddi googu xërëmi àdduna yëpp dañoo njattu bokk na ci kéemaan yiñ ciy tudd mooy Quraysh dañoo nekkoon ci bekkoor bu métti ak xat gu métti waaye at moomu nga xam ne ci la yonentu di juddu sallallahu alayhi wa sallam at ma suuf si dafa nëtëx garab yëpp meññi alal ji dikkee leen ci bépp wàll moo tax ñu ne at mi nga xam ne mooy at mi yonentu sallallahu alayhi wa sallam di ñëw àdduna Quraysh sanatal fatxi wal ibtihaaji lañ ko tuddee atum ubbeeku ak mbégare atum ubbeeku ak mbégare lañu tuddee at moom yii nag tudd nañ ko muy ay bashair ay mbégale moo xam bashair xissiya la wala bashair maanawiya la dañuñ di ñëwal yonent sallallahu alayhi wa sallam wala dañuñ di ñëwal ndey Aminatu ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bi muy moomee boppam wala ba bi muy muccee nee na bi muy mucci dafa gis leer génne ci moom ndey Aminatu leer goo xam ne bam ko xoolee ma ngi koy leeral ba muy gis fekk ma nga ca Makka xusuuru Sham ma ngay gis palais ya nga xam ne ñoo nekk Sham nekk ca Syrie boo duggee avion rek mu la war laa jëlal ay waxtu waaw kii nag nekk ca Makkatu waaye yàlla def leeruk yonentu sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral ba mu mën a gis ya nga xam ne moo nekk Sham ba mu mën a gis palais ya nga xam ne moo nekk ca Sham nga xam ne leer gii de du leeru kese nga xam ne ki war a tudde tuut nitu kese sallallahu alayhi wa sallama fi ñuy tëjee nag mooy durée bi nga xam ne mooy durée xamle bi ñaata la ñooñ siira wute nañ ci durée bi ñii ne nañ juróom-benni weer ñii ne fukki weer la ñii ne juróom-ñeent la ñii ne juróom-ñett la ñii ne juróom-ñaar la juróomi wax a ngi ni waaye li nga xam ne moo wér ni ko Zurqaani waxee Zarqaani dégg nga boo jàngee Mawaahib tamit di nga ko gis mooy juróom-ñeenti weer la tudd nañ waxi waaye juróom-ñeenti weer la guddi gi nga xam ne nag ci la war a juddu kooku it yu yéeme xew na ci waaye loolu mooy nekk incha allahu taala tàmbaleeg suñu waxtaan ëllëg bu ñu fi yàlla bàyyee ba ëllëg te yàlla nañu fi yàlla bàyyi ba ëllëg amiin ya rabbi barakatihi sallallahu alayhi wa sallam ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karame imam jërëjëfati ci leeral yu am solo di jaajëfati ni ñuy déglu di leen jox di daje ëllëg ak jàmm ci seen beneen épisode ci xam sa yonant sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah بقدسك ساجدا تراقب كل الآيات عنها معبرا بنورك كان الكون فضلا ورحمة بحكم مراد الله طوبى لمن درى
askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. فيها حب طال يباب وقلوبا ليس فيها حب طال خراب فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب فليكن في كل قلب من هوى طه نصاب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب در وهو كنز وهو لب ولباب وهو أمن وأمان وطعام وشراب وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب وهو رقي النفس حقا والدعاء المستجاب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب حب طه يستطاب حبذا ذاك الجناب إن أرضا ليس فيها